xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bi di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees kii di Maître Ngagne Demba Touré nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la lool ci réew mi di réewum Sénégal di xam ne nag yàggatul dara ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias ñàkk mairie bu Ndakaaru ginnaaw ba ñu ko rajee foofii ca pencum ndawi réew ma loole nag nekk càkkuteefu ki nga xam ne nag moom moo di ministre de la justice di Ousmane Diagne kon nag Maître Ngagne Demba Touré daal di cay toftal ca jamono ba nga xam ne nag kii di Barthélémy Dias ma nga daal di boof ca mairie bu Ndakaaru di xam ne nag jamono ji mairie bu Ndakaaru kenn mënu ko nangu ci li nga xam ne nag moom moo di ay yoxoom waral nag mu daal di cay boof moom mairie moom Barthélémy Dias boof ci la nga xam ne nag moom moo di mairie bu Ndakaaru ca boobee jamono nag Maître Ngagne Demba Touré di xam ne nag ginnaaw ba mu ñàkkee poste député am foofii ca pencum ndawi réew ma yàggatul dara moom Barthélémy Dias dana daal di ñàkk la nga xam ne nag moom moo di mairie bu Ndakaaru kon nag jàpp na ne ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias yàggatul dara mu daal di dee politiquement bu ñàkkee la nga xam ne moom moo di poste député am teg ci itam ñàkk la nga xam ne nag moom moo di mairie bu Ndakaaru donte na sax jamono ji def cee daal di boof di wax ne nag bu ñu catu li nga xam ne nag moom moo di mairie bu Ndakaaru kon nag jamono ji jàpp nañ ne Barthélémy Dias dee na politiquement ginnaaw ba mu defee li nga xam ne nag moom moo di point de presse def réaction ci li nga xam ne nag moom moo di radiation waaye itam di xam ne nag ministre de la justice du moom dong moo am li nga xam ne nag moom moo di daan bu définitif loole nag bu ko waxee xel yi day daal di dem directement ci premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ku ne xam ne nag am na daan bu définitif ci dossier am ak ki nga xam ne nag moom moo di Mame Mbaye Niang waaye itam kii di Macky Sall daf ko amnistie woon te loole nag boobu lépp loi dindi guñu ko donte na sax pencum ndawi réew ma fas yéene nañu jublu ci boobu lépp loi dindi loi d'amnistie boobee nga xam ne Macky Sall ancien président de la République moo ko fi daal di defoon waaye itam mu nekk loo xam ne ñëpp ci Sénégal yi dañu ko daal di ñaawlu wala nag assemblée nationale bu yees bi lee fas yéene daal di jublu dindi boobu lépp loi